bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokki daara saadatu tullaab noo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di ndokkeel bu baax ci sunu weer wu màgg bi ñu nekk te ñaan ci baaxu sëriñ bi yàlla nangul na mbooleem yéene yëpp ak jëf yi tarkala. Gannaaw loolu daa mel ne mbokki daara ci nañ ko daa sàkkoo ci at male di ko sàkku ci weer wi bis bu ne rek ñu defal leen ci ab yóbbal boo xam ne day aju ci yenn ci ndénkaane sëriñ bi tàmbali ko nag mu dem ba àgg ca màggal ga bu soobee yàlla nu yéene koo tàmbali tey incha allah tey kon di yóbbal bu njëkk bee njëkk ñaan rek ci baaxu sëriñ bi yàlla def nu jariñoo ko ñun ñëpp nu bokk ko jariñoo. dénkaan bii ñu koy tàmbalee nag moom dénkaan bu matu bàyyi xel la. day mel ne nag sëriñ bi ñam ko doon dénk dañ koo siyaare si woon dikkal ko mu dénk leen ko nag ngir ñu def ko ab yóbbal ci siyaar biñ ko siyaare si woon. moo tax mu tàmbalee ko aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sallam wa barak. teg ci abyaatun zawada biha qailuha zuwaara taqabbala allahu taala ziyaratahum wa gayruha min jamihi amalihim bi qabulin xasan wa taqabbal hadihi al abyaata bi qadri azamati daatika amin. sëñ bi daa mosul ci seytaane tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne lii ay bayit la yoo xam ne ki ko wax di moom sëriñ bi da koo jëmale ci ñi ko siyaare si woon bëgg nag ñu def ko ab yóbbal daa di ñaan nag ni yàlla na yàlla nangu seen siyaare boobee ak mboolem jëf yi yu baax yi jëf yëpp yàlla na leen ko yàlla nangul gu rafet. ñaanit ne bayit yi yàlla na ma ko yàlla nangul ci daraje ak màggam. bayit yi nag moom sëñ bi da koy sarxul boppam saa yu waxee bayit rek day bind ci suuf sarxu leeral lam ci jublu. bayit yu njëkk ya da koo tàmbalee yaa ayyuha zuwaar minni yaqbalu nasihatan nafiatan man yaqbalu faltakun al amalu fi l uyubi qalilatan yaa qawmi kulla xiini. dane yéen ñi nga xam ne dangeen ma siyaare si woon dikkal ma na ngeen jàpp bu baax laabire wii ma leen bëgg a laabire la woo xam ne ku ko jàpp te jëfe ko dana la jariñ. bayit ba ci topp nag moom la sarxu ba da caa wax ne kii way di moom sëriñ bi da leen a dénk lépp lu ngeen di jëf ci lu baax ngeen di ko xeeb di ko néewal ci seeni bët waaye ngeen jàppe ko lu néew a néew ak donte sax yéen a dàq jaamu yàlla ci nit ñi ëppale ay jëf yu baax ak i jaamu yàlla ci nit ñi na ngeen di def lu ngeen di jëf rek xeeb ko lool tuutal ko lool ci seeni bët ndax li am ba am mooy jaam bu ne la ko war ci xàq yàlla moo gën a màgg moo gën a rëy moo ëpp fuuf jëf yi muy jëf ak lu mu bari la ko war ci diggam ak boroomam moo ëpp jëf ja. mu ne looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee di naafile ba ay tànkam neew wi di sotti ko deret am ku ko laaj ne ko yonent bi de yow moom
lii ngay toggoo ci ay coono ci sa jaamu yàlla gi ci naafile yii ndax jar na ko waay yow nag yow moom yow mi nga xam ne yàlla dalaa jéggal lépp topp la dara ndax li mati lii ngay def jar na ko yonent bi ne ko afala akunu abdan shakura ndax kon nag waruma nekk jaam bu war a sant yàlla boroomam cant ga nag mooy jëf yu bare bari yamuy toggoo sëñ bi daal di leeral lu am solo ci boppam ne loolu moo tax nag man mii di way yi di moom sëriñ bi xasaay yi mu def ca géej ga di ca liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee da caa jotal lool ci sant ga muy sant boroomam bu dee wolof mooy ëppal atnab ko firee jotal mooy ëppal mooy def dara ba defa def lu ëpp sëñ bi nag looloo tax nag xasaay di nga xam daa ko waye ci géej ga moom di ca liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama caa ëppal wala dama caa jotal lool ci sant ga may sant yàlla ci def gi ma def may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne walidalika atnaba an-naadimu fi shukrillahi taala bi xidmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi qasaidihi al-bahriyat daa cee dolli nag ne bokk na ci li nga xam ne yàlla dama koo xéewale mooy xasaayid yi nga xam ne daal dina waye ca géej ga làmboona maqaamay gaa yu baax yépp gaa yi yàlla yi gaa yu baax yi fa seeni maqaamay toll xasaayid yooyu ma defee ca géej ga foofu la toll daa wax wa mimma manna allahu taala bihi ala hada an-naazim anna qasaidahu al-bahriyat tadammanat maqaamaati ibaadillahi taala saalihin teg ci wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu dul fadl azim noonu la ko daanele mooy suñu borom day mooy seet mbir mu ko soob rek mu wàcc ci yërmandeem defal ko ngëneel lu rëy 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 am na nag fu mu mos a wax ne mboolem xasaayid yañu yama taalife ca tukki ba ca géej ga yàlla nanguwu ca dara fekk nag booba nag yàlla da koo nangul ba noppi te xamalagu ko ne ko nangu na ko gannaaw ba ko nangulee nangul ko léppam la bindaat ne fajaani bi kawni kulli xarfi katabtuhu li bi ajrin sirfi nga xam ne waxaat na ci ay barab yu wuute nu ko yàlla nangule léppam ak nu ko nangule xasida yi yembu taalife ci géej ga ak fa ñu toll ci ay daraja